salaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Mamadou Mourtada maa ngi lay ziar bu baax sama sang bu baax bu tedd bi di la ñaanal gudd fan ak wér ko ñaanal suma kilifa yu baax yu tedd yépp ci ki ci bopp bi di Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñaan sama borom kàttanal ko te wéral ko. démb dama dégg benn kenn ci sunu bokki taalibe yi la ku baax sax muy docteur Khadim Bamba Diagne muy wax na l'Afrique a besoin d'un leadership. ma di ko déglu muy wax ba yàgg rek sama xel dajaat lu bari ci mbiri sëriñ bi cey Afrique Afrique balaa génn ci lii mu ne ndeysaan mi ngi làmb boppam nag ndax ndawi Afrique yi fi mu toll nii li yëngu ci seen dënn dafa bari te ñu jàpp ne ci révolution la mën a jaar ñu am yu ñu ciblé sax muy surtout nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci parce que ñun la yëf yi gën a jàpp mooy ñun ñi nekk ci zone UEMOA beeg CEDEAO espace boobu yi demee noonu te dafa laaj balaa leadership dikk boobu ñuy wax maanaam ka war a incarner leadership ba nekk d'abord da ngay xool li bari dañ koy bëgg a waxtaane ba pare saa bu ñu waree àgg ci diine rek ñu taxaw defe ne mbir mii ñuy waxtaanee mbiru àddina la te boo laalee diine day mel ni da koy daal di xatal wala mu yàq ko te projet bi jëkk ci doomu aadama diine la projet bi ci boroomam am ndax boroomam li mu bëgg ci moom bi mu koy sàkk wax na ko wa maa xalaqtul jinna wal ins illa li ya'buduni bi mu ko sàkkee nag ba noppi fekkoon na am na espace bu fi nekk boo xam ne xëy na am na ñu fi jiitu woon sax waaye moom bi mu ko fiy indi dafa wax lu leer inni jaahilun fil ardi xalifa ba noppi nag malaaka yi wax liñ fi gisoon ñooña di ko def atajhalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima kon information bi nit jëkk a am ci ne projet bi li koy yàq mooy corruption ak tuur deret sunu borom sax mi ngi wax ni képp koo xam ne semé na corruption ba noppi tuur deret day mel ni moom rey na askan wépp waaye ku dundal kenn mel na ni dundal nga askan wépp mais corruption ak tuur deret ñooy ànd souvent sax damay dégg ñu bari di indi aaya bi rek mais du ñu indi aspect corruption bi kon doomu aadama fi mu wàccee ci kaw suuf ñaari problème majeur yi nga xam ne moom la confronté wu mooy corruption ak tuur deret kon bu fekkente ni leadership dafa war a am ñii topp ci ginnaaw da nga war a doon seen modèle boo xam ne dañ koy adossé au projet primordial de la création de l'homme muy diine te li ñu fi gis ci Afrique sunu borom tabaraka wa taala wàccee ko ci biir projet boobu ci diine mooy Serigne Touba duma wax ne dama def raccourci wala je suis allé trop vite en besogne déedéet dafa am lu ma ubbee mais boo toppee yonent yi ay nit yu weex lañu ba ñu jeex ba nga xam ni wilaaya ubbi na cycle waliw yi ñi ci ëpp ñi nga xam ne sax ñoo indi wirdi yi ba tey ay nit yu weex lañu waaye ki sëñ Muntaxa tuddee leneeni boroomam muy ab xejjam bu wér a wér bi mu ñëwee modèle yooyu yépp daf ko pratiquer ndax ku pratiquer l'islam pratique nga yonent ya ko jiitu woon téere ya ko jiitu woon ak lépp ndax dara génnu ko waaye ku jàpp ci yonent yàlla Muhammad rek nga xam ne c'est le modèle parfait jàpp nga ci yonent yépp ku jàpp ci alxuraan jàpp nga ci téere yépp
bi mu ñëwee itam tarixa yooyu nga xam ne ay nit ñoo koy incarné yuy jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñooñu dañuy nekk nit yoo xam ne dañuy nekk ay modèle ay dañuy nekk xëy na ay sous modèle prophète bi mais quand même moom rek la ñuy incarné moom rek la ñuy woote moom rek la ñuy dund kon bi mu ñëwee ñooñu itam référé wu na ci ñoom topp na leen roy na ci ñoom au final dem na ba diggam ak yonent bi kenn doxatu ci mën na référé wu directement ci moom mën na inspiré wu directement ci moom ci la ko sunu borom joxe lii mu ko jox muy wird murit muy yoon wii nga xam ni ku ci jaar na nga ci war a jaaree àgg ci yàlla te muy loo xam ne benn nit bi ko incarné mooy nit ku ñuul mais modèle boobu yemul rek ci diine dafa indi développement personnel indi développement économique indi développement social indi ko fànn yépp li ci gën a wér te ñu ciy dellu saa su ne mooy Matlabul Fawzayni mu indi sécurité indi naka la nit di nekkee ci construction société boo xam ne modèle humain bi mooy yont yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mais objectifu société boobu mooy saadatu daarayni mooy texe tey ak ëllëg modèle boobu itam villu Touba di ko incarné dëkku bi nga xam ne mooy Touba moom lay incarné Serigne Touba nekk jëmm ji koy incarné ci royukaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba ki ko fi nekkal ba tey jii maanaam boo doon wax nit royal ci yont yàlla Muhammad day yomb rek nga ne ko xoolal ci Cheikh Mouhamadou Muntaka mooy la mu waxoon ku bëgg jariñu xoolal ci man kon il faut tey bu ñu amee un homme politique bu bëgg a incarner un leadership universel waxuma africain universel daf koy def adossé ko ci leadership bi nga xam ne moom la le guide spirituel universel wala le pôle universel wala l'autorité spirituelle universelle bi Serigne Touba doon di ko incarner te loolu dafa nekk loo xam ne les intellectuels mourides ont peur de ce débat là Serigne Touba wax na ci làmmiñam ni ku dikkul fi man ngir daray àllaaxira dikk ma defaral la sa àddina képp jar na maa jëkkante kon dafa mel ni ñun ñoo ko proposé wul nit ñi mooy bu yàggul dara rek bi ñuy waajal semaine bi nga xam ne moom la ñu doon def semaine patrimoine bi baat ya sëñ Muntaxa jëkk a wax mooy Serigne Touba day moom rek moo mën a sowe humanité bi mooy xettali humanité bi te fi ñu jëm ci choc yi ñu jëm muy choc BRICS yi muy actuellement situation bi xew diggante Ukraine ak Russie te mu mën a dégénérer diggante Palestine ak Israël diggante Iran ak Israël diggante Chine ak Taïwan yooyu yépp dafa nekk loo xam ne tey bu ñu waroon dem ba toog di ko waxtaane amul benn modèle bu gën bi fi Serigne Touba indi ci non agression ci le respect de l'être humain ci muñ ci jiital nag ki nga xam ne saa buñ ko génnee ci penc mi yàqu ndax bi ñu décidé créer état nation yi dañoo génnee yàlla ci penc mi bëgg a organiser lépp te du bokk te loolu buñ ko amee penc mi du stable da koy yàq te am nañu koo xam ne li mu indi modèle bi mu indi mooy saadatu daarayni mooy texe ëllëg texe tey jii mucc ëllëg mucc tey jii te loolu mooy tax nit ki lañ ko dénk ci réew mi mu séddi ci boroomam la mu war a liggéey mu séddi ci boroomam njubug àddina baax na jub bi slogan bi ñuy wax jub waaye njubug diine da ko gën a yaatu li may wax ak taalube moo gën a yaatu citoyenneté ndax ak taalube dafa ëmb muñ yoo xam ne citoyenneté amu ko citoyen am na droit ñaxtu am na droit jàmbat
am na droit njàngat yuuxu lu ne may na ko yoon may na ko am na droit grève waaye sa diggante ak sëriñ bi loolu lépp amuloo ci droit ñàkkul ne daf la xañ sa àq ak sa yelleef waaye dangaa tànn tàbbi ci biir muñ ay jafe-jafe ak i nattu tey lan moo gën élèves yi teg xaaloo li yarkan waxtaane ko wax naka la ñuy dimbalee borom réew ba du jeng naka lay moytoo kim dëkkal ci kër gi muy seytaane ak it sëriñ boobu nga xam dafa war a jëm ci boroomam naka la war a gën a doyloo xam-xam ak diine rekk ngir jëm ci boroomam naka la kun kaati man mën a dimbalee xale bu ndaw bi jug ngir sàkku xam-xam naka la nahjul qadaa il xaaj war a doone code civil nit ñi di ko dund ñu adossé ko au modèle social boo xam ne tey jii kenn ku ne di nga wattandiku sa morom ba doo ko lor di nga wattandiku ki nga mag ba yërëm ko ki la mag dina la wattandiku ba yërëm la di nga wekk ki la mag ak nangam ak nangam ak nangam Sénégal vrai débat amagu fi parce que ñi mel ni ñu xam li xew intellectuel murid yi nga xam ne mel na ni xam nañu li xew ils ont peur du débat parce que tey boo waxee waxu àddina waxu politique ñu indil la ay barrière laïcité ay noo dëkk bi dafa am ñu ko bokkal ak nangam ak nangam ñi ñu ko bokkal dañuy waxtaan ak ñoom kenn ku ne indi la nga am ñu tànn li gën mooy mën a defar réew waaye du masla dans la médiocrité muy une médiocrité intellectuelle muy une médiocrité spirituelle muy une médiocrité temporelle loolu day te modèle bii ñuy wax maanaam tey li ñuy wax la citoyenneté le Sénégal sunu république bi nit ñi pratiquer nañu ko 64 ans on a toujours les mêmes fléaux muy la corruption le manque de patriotisme le manque d'altruisme le manque de solidarité yooyu guerre ñàkk a xam ne lii kat moomuma ko askan wee ko bokk ñàkk a séddale ak yu baree bari yoo xam ne ba léegi moom la ñuy jooy te gisuma ñu indi pexe mu koy soppi te pexe mi ko ma mën a soppi képp mooy ak taalube moo indi doylu moo indi xam ne fii jaaruwaay la rek fii jaaruwaay nag jarul attardé wu lool ci dajale fi yenn bagages yi parce que ëllëg gën jëm du la jariñ dara di fi wut ay immeuble yu dul jeex buñ ñee dëkk bi nga sa kër yi nga fi am sax dootoo ñeme tàllal titre foncier yi ne am naa fi lii ci ay kër am naa fi lii ci ay oto di wër di def yoo xam ne naka sa dul noonu la te kilifa jagoowu ko ak yooyu mais doy na waar daal doy na waar yii dafay nekk yoo xam ne day nekk ci sama xol te xam naa ne gannaaw yow xawma ku ma koy yebbe waaye maa ngi lay jéggalooti bu baax a baax ndax gudd na jërëjëf